xalaatoo ñu jàpp ko. dama ne la Macky Sall bu jàppee Ousmane Sonko fa la nguuram di jeexee. déet waay non. bu nee ciix Ousmane Sonko dëkk bi dootu ko jiite. li ma lay wax ni jàppal. digg na ñi koy jañse ñi koy jañse ni ko continuer ñoqali parce que mi ngi ñoqali rek lu mu def ñu ni garaaw na ñu ni mais Macky Sall li mu def garaaw na de mu gën a ñoqali parce que daa am ñu ko wër naa ko ñoqali mais gis nga bis bu dëkk bi tàkkee ñooy njëkk a daw. yàggul barki Dembo Njaay la bi dëkk bi tàkkee ñoom ñëpp dañoo jël seen njaboot ñii daw ci hôtel ñii dem fu ne dama la marche le 8 boobu rek ñu autorisé. ñoo xam nañ ay kilifa yoo xam ne seen njaboot dañ jël dem sali tëdd fa ndax ragal. ñemewuñu woon. dañoo ragaloon dañoo defoon nañu taal seen kër yi wala dañ leen di créer loolu lañ tiitoon ñoo ko wax. yaa may dégg parce que ñoom boo leen dégg la ñu wax ñoo waa benn bokk yaakaar rek da ngay xam dañoo tiit ñooy wax yooyu yëpp de ba léegi kenn defu leen dara de mais ñoom ñoo tiit waa ñooñu nag ñoo koy jañse naan ko yow demal defi 3e mandat demal def lu la neex tëjal kee tijjil kee gis nga ñooñu koy jañse naan ko mars la fi xewoon du fi xewaat parce que yokk na li mu policier ak gendarme yokk na ay oto gendarme ki oto policier ak ay jumtukaayam yokk na gis nga loolu ñi koy jañse yépp dama ne la bis bu dëkk bi tàkkee ñoom ñooy njëkk a daw ñoo ñépp ay bokkat lañ kon loolu ñu koy jañse moom Macky Sall képp ku ko bëgg nguuram gi yegg ba 2024 na ne ko na bàyyi jaay dooleem bi gis nga jaay dooleem bi su ko arrêté wul ba jéem fi def erreur boo xam ne day jàpp Ousmane Sonko surtout xam nañ ne léegi jéem nañ lu ne parce que Ousmane Sonko dañ ko dàq ci liggéeyam jaay ko doole sénégalais yi boot ko def ko député def ko maire de Ziguinchor dooleel parti boo xam ne matuñu woon 35 000 kii militants yoo xam si voté loon nañ ko ci élection 2016 yi ou 2017 élection législative tey parti boobu mooy taxaw di def 700 000 voix parce que loolu la nit ñuy fàtte c'est-à-dire que kooku nar a dem ci ay projection yoo xam ni muy yokki ñëpp da leen a yéem aujourd'hui man gëm naa ne bu ñu demee benn élection mu def plus d'1 million de voix ñu dem 2024 moo rey leen nar leen a gagné dès le premier tour wax léegi nag kooku dañ ko ragal parce que léegi ñuy fàtte même élection locale yi passé mais dëkk yu bari nekk ñu fa am candidat ñoom waa Yewwi dañ leen a invalidé alors que élection bi invalidé wuñu leen élection bi benn jafe-jafe rek am mooy liste titulaire ak liste suppléant yi ñu bëgg a dindi liste titulaire bi ne suppléant bay dem ci tappale loolu rek ay jafe-jafe bi mais bu ñu demee élection dañoo tiit nañ xam ne fi mu toll nii peuple bi ci ginnaaw Yewwi Askan la nekk et surtout ci ginnaaw Ousmane Sonko le leader charismatique de Yewwi